bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawir janani saffi amani wasid baray mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu baaxoo bàyyi xel ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi al Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiya di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala kattanal ko te sàmm ko ba mu fa seeni liggéeyal maamam ju tedd ja Seexuna Cheikh Ahmad Bamba mu eggale ko kam ne mu ko bëggee te àdd ko bépp jullit ci niki noonu la ñuy toftale ci nuyu bi ak ziyaara bi mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ñu ngi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di jaajëfal bu baax ñi nga xam ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk seen émission bi di waxtaanu koor seen bi di Fathul Mannan TV léegi leen nuyu di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal di rafetlu ànd bi ak ñun saa su nekk ci waxtu wi nekk di seen émission waxtaanu koor ngeen koy mën a am dimanche bu jot ni ki tey ak mardi bu jot ak jeudi bu nekk incha allahu taala ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke muy ànd ak yéen ci lenn ci ay laabir rek ci diirub koor gi di leen gunge ci diirub koor gi incha allahu taala di ci jublu nag li borom bi subhanahu wa taala di wax ne fàttalante leen ndax daa bokk ci li jëriñ ab jullit kon day war saa su nekk rek ñu ciy gën a góorgóorlu bu baax a baax di laabirante ndax it noonu la borom bi subhanahu wa taala bindee jamonoom bokk na ci tey liñ leen andi leen mooy lenn ci sart yi nga xam te ni koor amee na ko ku ne xam na ne nit ki mënta tëb rek daane day woor ci lu dul muy méngoog mu ànd dëppoog sart yi nga xam te ni moom la ñu wax nit ki doon bépp mbir boo xam borom subhanahu wa taala tër na ko rek day ciy def ay sart yoo xamee ne faw balaa nga ko mën a amal da ngaa jaar ca loolee ak lu mu mën a doon bokk na ci koor ay sartam xam ngeen ne ab yéefar mënta jékki-jékki rek jóg rek daal di woor bu wooree dañ naan koor ga su boobaa du wér war na ko waaye su wooree du wér kon nit ki daal bala moo mën a woor day nekk ab jullit waaye day nekk koo xam te ni muskàllaf lay doon kon xale koor waru ko ba tey day nekk koo xam te ni day nekk aqil koo xam ne ku am xel la kon dañuy wax ne majnun ab daf la woor waru ko ñi nga xam dañoo ànd ak seen xel ba noppi it ki nga xamee ne day nekk ki nga xam day woor day nekk koo xam te ni mutiix lay doon day mën a woor koo xam te day am kattanu mën a woor kon ki amul kattan nga xam te ni mënta woor bul wooree xëy na mu yóbbu ko ci loraange kon kooku woor waru ko na am na yeneen atte yoo xamante ni moom lañ koy jox waaye kon loolu nag li ñu sukkandikoo mooy rufi al kalaamu an salaasa al majnun atta yafiq an naim atta yastayqis al zabi atta yaxtalim maanaam ki nga xamee ne mooy ab dof ba keroog muy jóge ca loolee mu nekkoon ki nga xamante ni tamit day nelaw ba keroog muy yeew waaye ki nga xam ne ab xale la ba keroog muy nekk muskallaf waaye bu fekkee jigéen la nag dañuy wax ne jigéen bala moo woor bu yëpp dajee ci moom bala moo woor dañ ciy dolliwaat ne faaw mu doon koo xam te ni taahira la an damil aydi wa nifaas day nekk koo xam te ni day laab day set ci dereti mbërëg ak dereti gësin ñaar yëpp da ci set kon nit ki nga xam te ni moo amee ñaar yooyu mënta woor su wooree koor gu du wér loolu it koor waru ko dañuy wax ne kon kooku waaye nag du tee nag duñ wax ne woor waru ko rek mu bañ a woor waaye bu koor ga jeexee da koy fay insha allahu taala comme ni nga xam noonu la ko doge woon ndax loolu daa bokk ci li wàññi diine yi jigéen ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam alaytat isa haada lam tuzalli wa lam tazum wa zalika min baabi nuqsaani diinil mara loolu ne koor nag ñi ngi ko farataal ci jullit ñëpp bu góor ak bu jigéen mag ak ndaw waaye ci kooku attan an dëppoo ak sart yi ñu waxoon léegi li koy tegtale mooy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum ziyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale woon ci xeet bi leen jiitu woon ngir lan ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala niñ ko waxee woon rek te laallakum jooju day tegtal laallakum tattaqun day tegtal maanaam bu ngeen ko defee di ngeen ragal di ngeen leen dolli ak ragal borom bi subhanahu wa taala ndax laallay borom bi mooy li nga xam te ni moom mooy li am laallakum tuflihun laallakum tattaqun yëpp day tegtale loolu kon nañ gën a góorgóorlu ci bu baax ba noppi ñu ngi ko farataal ci jullit ñëpp li ñu waxoon rek ak fàttaliwaat rek
ci weeru ñaari at ci gàddaay gi ci weeru saxbaan ci bisub altine ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy ngëneel ak tawfeex ju màgg màgg ci jullit ñi mu doon weer woo xam te ni waaye zaharu ziyam la waaye zaharul qiyam la ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee ñu wóor ko Seexuna Ahmadu Bamba it soññe ci bu baax a baax dañ gis ne taxawaay yu am solo yim ci daan def yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nga xam te ni moom gis nga ni mu ko daan tero man ko la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi di ko wax naan ko weer nga boo xam te ni weeru ngëneel nga waaye weeru yiw nga waaye weer woo xam te ni weeru taxaw nga waaye weer woo xam te ni weeru woor la waaye weeru màgg nga waaye nag duñ la teeroo ludul duñ la gënal la duñ la teeral duñ la berdeele ludul ak jaamu yàlla ak njub ak topp borom bi subhanahu wa taala te moom ci loolu la ma sa nekk ba tey weer bu bëri ay ngëneel nag ndax yaa ngi dégg naan ko ya zahra rabbin karimin fii ka jaada lana bi laylatil xadri saatil fadli wa ragadi am di kon weer la weer bu gën a bëri ngëneel ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën cee góorgóorlu bu baax a baax di bëri luñ ci def sàkk ay sarax di jàng alquran ak di tudd yàlla di jéggalu suñuy bàkkaar ndax it ñi ngi nekk ci fukki fan yoo xamee ne fukki fan yoo xam te ni njéggal fukki fan njéggal la nit ñi ñu gën a taxaw ci di jéggalu borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax boolem suñu ay bàkkaar ndax it moom mooy aji mooy ki nga xam mooy yor yërmande jëpp te moom it mooy ay jéggale ji te mën na lépp te am na lépp te nañ ko ñaan ndax moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen waaye bu ngeen ma ñaanee ma may leen kon nag nañ ko ñaan te laa taqnatu min rahmatillah julli bi wërta naagu mukk ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ndax moom mooy jéggale bàkkaar yëpp kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax ba tey kon waaye nag am na ñoo xamee ne it ci sartu yooyu dañuy wax ne am na ñoo xam te ni dañ leen defal ruxsa dañ leen yombalal ñu bañ a woor ci yenn barab yi mooy ki nga xam te ni dafa nekk ci ab tukki boo xam te ni tukki bu dagan la waaye waxuñu tukki bu mooy waaye tukki la bu dagan waaye tukki boo xam te ni mën na distance nit ki mën a wàññi lu mel ne mi ngi dem diggante bi mbàyyi ko ak bi mu jëm mën na 70 kilomètres ba pare mën na 70 kilomètres am na ñu ne 72 waaye it 70 kilomètres wala 72 te it mu doon du fa am mu leer ko ne du fa sax ñeenti fan du fa am ñeenti fan kon ñaar fukki julli daal boo leer du fa ñaam ñaar fukki julli kon julli tukki boobu sañ na cee wàññi mooy tukki bi ñu sañee wàññi kon kooku bu nekkee ci tukki boobu may nañ ko mu ñàkk a woor ba dellu si waat waaye bu egsee dina ba koor gi jeex na ko fay comme ni ma ko dage woon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li gën a wér ndax it ak ki nga xamee ne màgget la moo xam te leer na ko ne moom amut kàttanu mën a woor kon kooku su boobaa dañ naan ñàkk a woor moom moo gën ci moom ba noppi it mu ànd ak di leele bis bu nekk ni ki waxi abi Saïd al-Xudri ji waxoon ne àndoon nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis ci ab tukki am nañu woor ci ñun waaye am na ñoo xam ne ni wóoruñ ñi wooroon ñoom at nañ koor ba nga xam ni mënuñoo dog waaye ñi nga xam ñoo dogoon it moom it mënuñoo woor kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne leen ku nekk rek la nga xamante ni moom nga man loolu moom moo gën ci yow ñi nga xam ñoo mën a woor moo gën ñoom ñàkk mën a woor googu moom moo gën ñoom kon dañ ciy tegtal ne man waaye nag kon dañuy gisee ne kon nit ki daal mënta ñàkk kon mu nekk koo xam taayiq la alayhi ba tey kon daal loolu bokk na ci li nga xam ne lenn ci ay sart lañ xam naa mbokk yi ñu ngi wax ne liñ ñu mayoon ci waxtu daanaka dem nañu kon dañuy ñu taaxeeru rek dañuy taxawlu foofu ba beneen yoon insha allahu taala suñ beneen émission seen émission waxtaanu koor ngeen koy xaaraat mardi insha allahu taala ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamee ne jàpp nañ ci yëf yi ba mën a yemb lu mel ne kii waa Samfal Couture sëñ Moussa Gueye nekk ca bopp ba nekk fële ca Ndakaaru ca Guédiawaye arrêt 70 ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ak waa Bil industriel mooy Bil Café ni ziara bu baax a baax ak waa Daaru Salaam Couture nekk fii ci Touba marché Oucass sëñ Omar Yadd nekk ca bopp ba ñu ngi leen di ziara ak ñi nga xam te ñoo ci jàpp yëpp ba yëf yëpp mën a yemb ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jaajëfal bu baax a baax gis nañ taxawaay yëpp di leen wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi jërë ngeen jëf yaa